ginnaaw ñu ngi Touba dañuy ñëwaat ci affaire bi nga xamante ne ñu bari dañ koy faral def Ousmane Sonko muy jékki-jékki di ko wor rawatina fii di Touba est-ce que Ndiaye Touba tey Antoine bu ñëw ndax foofu tamit dañ ci doole waale Antoine dégg naa mi ngi jënd gars yi Touba yi. waaw ñu def ko benn laaj waaw. sa laaj bi am na solo. waaw man ab donga daara laa. aha maa ngi nuyu sama sëriñ sëñ Bassirou sëñ Modou Boussa Dieng. waaw damaa defar. man sama dërëm moo ma gënal million doomu aadama sama dërëm moo ma gënal. Antoine yorul xaalisam ne sama xaalis la jël ak sa xaalis ak xaalis yi di wër di jënd ay nit man sama yaay juruma ngir ñu may jaay man du ma jaay sama bopp. Antoine na jàkkaarloog man na ma Ndiaye Touba teg weccet di wax nga xool. man damaa gëm sama bopp patriote gëmal sama liggéeyal sama réew laa. 50 millions du caaxaan de. loolu 50 millions. juróom fukki millions. ngor moo gën 50 millions. dignité moo gën 50 millions. kaddu nit day am kaddu gis nga nit bu amul kaddu ci penc mi mënu ko am këram ñun ay góor lañ. fi nekk Antoine Diome gënuñu ay waajur gënuñu juddu gënuñoo sañ ci réew mi pourquoi ñun ñuy jaay suñu bopp. Ousmane Sonko indi na procès boo xam ne Sénégal gépp dañ ciy soxale feek at yu néew. benn waay jóge fee indi weccat ëpp sa gimi traître nga man du ma traître du ma workat man alal bëggut sama tund man du ma tayle sama àddina di ko jënde loo xam ne si nii mboko mi ay weccat ana ñu àndoon ak Abdoulaye Wade ànd ak Abdou Diouf transmet ci Abdoulaye Wade ànd ak Abdoulaye transmet ci Macky Sall ana ñu yor nañu milliard waaye yàlla mi ma tiim xam na ne Ndiaye Touba mën naa dox nu ko neex ci mbedd Touba yeeg Ndakaar yi kenn du leen di sàcc loolu day na tëg sa doom toog ci télé rajo ñaan ko sàcc nga workat nga kàcckat nga sa yaay di seetaan say doom di seetaan ñu xam ne ñoom alalu riba la ñuy dundee kooku du Ndiaye Touba. xam naa dañuy jàll ci question yi ndax dañuy bëgg a jeexal temps bi ba bariwul gis nañ ki nga xamante ni mooy Farba Ngom ñu sàcc si moom si këram xaalis bu baree bari yow nan nga koy gisee koo xamee daaw wéeru ji géew na ma yàlla baal di jéggal na géewal mag yi sax lañ daan ko wax. man daal li ma yàgg a wax sama compte TikTok ak Facebook fépp maa ngi sant ña sàcc xaalis di leen gërëm. ab sàcc nga naan maa ngi sant ab sàcc. waaw da nga may déglu rek. waaw sàcc bi sàccuma léegi ci ma mën a sàcc direct man. mais réew ma ko di melee ka sàcc ka ma sàcc. man ka sàcc ka ma sàcc lay sant ndax moom laa gën a yéene sama alal. yàlla na rees ak jàmm la ma naqar nag mooy daw gañ daw. pour ñu mën a daw nit muy jëlee sa alal nga nanguwaat sa alal di daw. kéemaan nga de. maa ngi leen di sant leen gërëm yàlla na rees ak jàmm du ngeen ay sàcc ay garmi piir ngeen ay bañkat ngeen ay patriote ngeen. fu ngeen mën di nekk da ngeen am jàmm. ndax sàcc daal bu ñu ko doon wër. duñ sori. duñ déedéet Macky buy wër sàcc du sori. déedéet kooku dañ ko doole jaay ko doole. xam naa ne temps bi jeex na dañuy jàll ci li ñuy jàll mooy élection yi ñu war a jëm lan ngay wax ndaw yi patriote yi ban message nga leen di jox ndax Ousmane Sonko seen leader bi nee na bii la carte gi war a leer lu gars yi di wax carte gi war a leer. li ma laaj lépp yéema ci gën a ñor. Ousmane boo tëddee nelawal bu sa xel tal carte gi dana leer nañ fii ci Touba. bulletin bu weex bi nga xam ne kenn moomu moom bulletin blanc fii ci Touba bi ñu tegee seen i carte ak seen i lobëj ak seen i tappale ak seen i wor naan bulletin sëñ bi ñun yàgg na ñëw sëñ bi de sëñ bi mës am bulletin ñu ne bee bulletin sëñ bi wate leen bulletin blanc bi daal dóor bulletin boobu ba diri ko kon na ngeen xam ne bulletin bu suñu maam Abdoulaye Wade nekk mënta yem ak bulletin bu APR nekk fas wi bu doon fasu am jëmm sax nga mën a wax waaye fasu moom ba dagg li ma leen xamal mooy sénégalais yi patriote yi rawatina Touba ak li ko wër bulletin bu son bi gubu mboq wi nekk ci digg bi suñu maam Abdoulaye Wade ne ca kaw sama maam yi sama yaay yi sama mag yi sama rakk yi sama nijaay yi yéen ñëpp bulletin boobu ngeen di wax dugal leen ko ci enveloppe bi dugal ci kees yeewi askan wi ak coalition yi yeewu wàllu Sénégal dañoo def coalition mais fii ci Touba bulletin bi suñu maam Abdoulaye Wade la ñuy wate ñun patriote yi yëpp ak waa PDS yi ku bëgg a xeex Macky Sall daal jël photo Abdoulaye Wade ci gàttal dugal ci enveloppe te gëm naa ne noonu ngeen di def. waaw am solo fi ñu gën a jeexale nag foofu la ñuy tëjee nag muy affaire u Bara Dolly gis nañ lu doy waar li ci am xëy na ñii ne nañ tooñ na waaye tamit am na ñu def lu gën a ñaaw loolu te bàyyi nañ leen
foofu nag la ñuy jeexale Ndiaye ndax temps bi xam nañu sa am sëñ Modou Bara Dolly dama koy wax ne ko nattu jullit te yokki maqaamaam te Macky Sall képp ku mu bundu xataal ci àdduna suñ borom dina la yëkkati ëllëg ndax xeex Macky Sall ci jaamu yàlla ko beneen bi ci topp mooy sëñ bi dafa juum ndax kilifa du saaga ci mbooloo mbaam du jur ci marché bi ci topp mooy Macky Sall nit wax na ko lu gën a garaaw loolu waaye nag ka ko wax du leader xam nga Yewwi Askan Wi mooy leader yu Yewwi Askan Wi fii ci Touba bi moom lañu investir moom lañu jiital moo waral ñu ne ko naj ngir yaakaar ne den gañe Touba wàcc nañ seen loxo sëñ bi nefi ak ñàkk fee nekk moo tee ñoo yem ci ñun yee patriotes yi digluwuñu kenn Ousmane Sonko lañu diglu te bulletin bii ñu tegal moom la ñuy wate moo xam sëñ bi nefi moo xam mu ñàkk fee nekk te sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal mu del siwaat ci njabootam jàmm ak salaam dañ koo tooñ ñaan am na solo kon tàggool waa bitim réew sa xarit yooyu nga xamante ni ñoom nga waaw xam naa ne tamit ñu ngi lay jox rendez-vous suñu Buzz TV ak yeneen seen yi Buzz 221 Info 221 dinañ fi ñëw tamit beneen yoon bu ko defee ñu gën a yaatal ci leneen ak leneen ak leneen waaw comme ni nga ko waxee sëñ maa ngi lay nuyu di nuyu internet yi nga xam ne ñoo lay topp di wax nag ku jara topp nga ndax patriotes yi nga xam ne ñu ngi fi gën a sori ci Sénégal da nga leen fay fekk di leen dëkk sa micro ñuy wax li ñu gis ci réew mi ak li leen naqari ci réew mi loolu ñu ngi la ci sant la ci gërëm di sàkku patriotes yëpp ñu abonné ci site bi ci topp mooy maa ngi nuyu fan si Ndiaye Touba yi Espagne Italie France Argentine sama live léegi bi wax dëgg yàlla ñoom ñëpp dugg nañ fesal seen yéene ci Ousmane Sonko waaye na ngeen xam ne yàlla ñi war a ànd rek lay boole kon nañ leen góorgóorlu ci Ousmane projet bi mu ñu indi muy njub la Ousmane woote ci réew te njub ci la avancement ne ci la yokkute ne ci la mbaax ne ci la sutura nekk ci la barke ne boo jubut mënoo am réew mu baax mënoo am koom-koom mënoo am alal te Ousmane ki jub la ko yàlla jubal yàlla na ko yàlla sàmm njabootam sàmm patriote yëpp diaspora bi maa ngi nuyu ñëpp di leen wax ngeen waaj élection yi la woon fa woon di nuyu Talla Naar sama wóllëre patriote bu mag bi waaw Talla Naar patriote bu mag inshallah waaw Talla Naar patriote bu mag jërëjëf kontaan nañ lool